bu baax a baax Sogay mooy bëree combat bi stop ak Batika numéro 2 ñu dem. soo fecc na ana adversaire am. adversaire am ñëw ana adversaire am waaw doo jóg. bëggal jàmm Aliou Seck kaale nii aja kaale nii rek bàyyi leen yooyu yow kañ nga mujjee bëre. man bëri naa journée Fallou Ndiaye bi passé. kaay ñëwal yaabil li nga seex non jàpp si rek kañ nga mujjee bëre. man bëri naa journée Fallou Ndiaye bi passé Anaconda Mame Balla. yaa daan. waaw maa daan moom. gisoon naa la de. waaw gis nga noonu lay demee nag. yow da ngay ñàng de. waaw gis nga ñun dañoo ñaaw ay lébu lañ. man waalo laa. maa la gën a ñaaw. kay. jaay lébu waalo baa ngi nii. bu ñuul bi. bu dof bi. mbari Sogay bi. day daw rek. jegante leen tuuti. mbër dalal rek. loo si bañu ma ko si. làmb du ay wax. waaw yow yaay waxkat bi. jël nga nag sama combat dugg sama compte di xool ni may bëree man lépp laay bëree. waaw compte lan. man pneu oto laa damay rouler. kaay jegante yaa jël avance. man lépp laay ma neex laay dugg. barki sa Serigne biir Sall gaale dama fay dugg. yow loo si bañu ma ko si. boo bëggee ma jox la sama turu yaay jox la sama turu papa jox la sama tur. soxla ma tur. bari nga maa la gën a dof fuuf. xanaa déggoo ma la booy bi may mbapat yaa ngi nelaw bi may mbapat yaa ngi nelaw. waaw kaay jegante leen. non def naa xam la laa koy ñaan. waaw maa mu taxaw ñu xeex. yow man bëri naa sept ko bii mooy sama septième combat musuma sa loxo téego. bii mooy septième combat la du ma am avertissement. sa affaire la. man li may wax ñii nii xam sa na bopp ñu xeex. man musuma gaañ ñu ne sama ginnaaw daa tàng. booy li ma yónni yaa xam te ma. six combats déggoo bëri na six combats. loolu sa affaire benn avertissement amaguma ko. loolu sa affaire yow yaa tax ma am avertissement yow. déggoo ma de yow dëgg la sa bopp ñu xeex. naa la duma barki Serigne Bamba yow du man ak yow. barki Serigne Saliou du man ak yow. yow boo dëggalee sa bopp yow ñu xeex yow maa yónni laa yàkkamti ma du man ak yow. man xaasu xeex la ma ngeen téye. su xeex. xam nga kuy sama mag. boole ko su boole. ok. ñun ay lébu lañ man waalo sama yoon new si loolu. yow sa affaire dégluwuma la laa la wax. ay lébu lañ dégluwuma la. déggoo li ma la buñ demul géej laa monsieur Maodo loolu sa affaire la. ñun ay lébu lañ buñ demul géej monsieur Maodo reer laa la wax. te xam naa ne sama papa yi fi nekk jën rek lañ bëgg. suñ demul géej ñun lébu yi laa monsieur Maodo reer laa la wax. ku bëgg jën laa la bëgg ceeb. Serigne Saliou naa la duma naa la daan. boo dëggalee sa bopp musuma waat si làmb laa naa la duma naa la daan. booy nee nga da ngaa yàkkamti loxo bu ma laalaatee. yaa ngi koy laal mu lay laal yéen a ngi laalante yaa ngi koy laal mu lay laal waaye nga koy laal mu lay laal nga bañ mu laal. bëre na dëggaloo sa bopp gaan. Serigne Saliou duma la laal barki Serigne Bamba. déggoo duma la laal parcelle mooy daw sama yaram tali Sogay bi la. ñun parcelle daw suñu yaram. moo tali bi maam da ngay daw xoolal ba kuule. daa tali. 64 personnes damay geer ak ñoom. damay génn di bëre tali Sogay bi 64 personnes. loolu maa ngi yow la. ma ñëw bindu daan ñëpp. loolu sa affaire la. yaa ngi dégg gàddu musoo jël nag kan la. musoo jël nag. bu ma mos a jël su fekkee man musuma jël nag yàlla bu ma am. foo jëlee nag yow. yow xaar foo jëlee nag. duggal sama compte TikTok. waaw loolu da ngay xaar ba jamono neex la. yow yaa may xaar loo yow. aca léegi kii nu mu tuddati. laaj ma Ama bu Yaraax ak Sey Jàmbaar bu Parcelles. loolu seen affaire la. loolu seen affaire la. laal duma la bu ma naa la duma daan neexal leen ko rek. déggoo li ma la déggoo li ma la man du man ak yow. man Petit Lo laa soxla mais du man ak yow Petit Lo laa soxla. aca léegi kii woote. déggoo li ma la yéen waa Parcelles am ngeen fi ay bor yéen war a jël si. nga lan ma ne yéen waa Parcelles am ngeen bor yoo leen fi war a jël si. fan demal nga laaj Sey Jàmbaar. loolu sa affaire la yaa moom gan maa ngi yow la dëggaloo sa bopp nga wax si man déggoo yow dëggaloo dawoo sa sama bopp yaram nga wax si man yow dawoo sama yaram yow. yow doo ma sa yaram lay lébu lan dañoo dëgër këj. le tërëf dëggaloo sa bopp barki Serigne Bamba. kii nee na Karajo nee na ngeen top woote. 5 laa la yóbbu. yaa ngi dugg nag sama TikTok di xool ni may bëree di ma montage di ma sa biir gaal dama fay dugg naa la duma daan sa biir gaal laa dama fay dugg. waa kaay leen di woote. waaw yow foo dëkk. kaay woote garaaw. sa Sogay dara rek poids bëriwul de. xamu seen kër day sóob rek. déggoo li ma la poids bëriwul. woote di nga xeeb xal nag mu lakk déggoo di nga xeeb xal mu lakk sa daay laa la. doom day woote di nga xeeb xal mu lakk sa daay. frère. barki Serigne Saliou.
kan mooy tiit yow di xel ñaar frère kii dem di bëri ji 64 personnes ma ñëw bindu frère ba mu des ñaari nit man ma lay ragal 42 000 personnes loolu sa affaire la saa man maa la gën a mbabat waaye kaay leen nag waaw woote leen waaw woote leen bu ma la nee ci sayee mi ngi nii de Modou Mbaye li suufu géej la waaw ak Serigne Saliou dama doon contact léegi laa pare li suufu géej la waaw yaa ngi dégg li ma la wax kii déggoo li ma la wax li may bëre laa li tent la waaw li tent la li tent la dama watu ñëw yow da nga mbër du tent wooteel mbër du tent wooteel Batika wooteel bàyyi li nga def doo bàyyi li nga def wooteel bu jour bala boo ñibbi dañ lay jàppoo si kàttanu yàlla yow naka de yow kii non moo tax koy tuddee sa bopp na nga ko xool koy tuddee sa bopp rek ki Batika la tuddee boppam Batika sama yoon neexu si Batika yambar sa Batika bi nga daanoon tapet du dara barki Seydina Muhammad loo si bañu ma doy na nag sëñ bi wooteel man bii mooy sama sëñ Per Thiam ñaar ñi seen ko sëñ bi da ngeen di dellu toog de doo woote man toog naa 10 ans sama ginnaaw la Aliou Seck tëggal combat bi stop mbokk yi non dañ leen wax woote leen faale woo leen nit ñi da ngeen taxaw ngeen woote non doy na doo woote aja kaa leen jeex na da ngeen dem teel sëñ bi de wooteel naa la duma daan la billaahi dëgg bàyyi yow dañuy xeex de waaw maa ngi nuyu nag kilifa yi fi teew pusul ni kii jël ko caméraman bi merci maa ngi nuyu kilifa yi fi teew sama papa yi ma fekk ñëpp waaw du nuyu sama ménagère Matar Ndiaye di ko wax maa ngi kontaan si moom lii lépp moom la waxee woo woon nii sànq waxal di nuyu Fallou Ndiaye quoi di nuyu sama kilifa yi fi nekk yëpp maa ngi nuyu ñëpp di nuyu waa Thiaré Géej bu baax du nuyu waa ginnaaw raay koy woo di ñaanal ki nga xamante ne tamit mooy Boy Waranka di ñaanal sama waajale ak sentel di ñaanal yàlla may leen ndam di woo waa ginnaaw raay baax si combat bi di woo waa Thiaré Géej comprendre nga di woo ñëpp si combat maa ngi woo ñëpp si combat bi Modou Mbaye maa ngi woo fukki penc ak ñaar ñu jug jàppale ma di woo waa Thiaré Géej ñëpp képp kuy lébu maa ngi koy woo si combat bi di woo waa ginnaaw raay di woo sama waa dëkk Bambey séeréer Bambey taax di woo sama mbokk yi nekk kees ñu ñëw jàpp si làmb ji di nuyu waa Bignona waa Marsassoum Sokone Palmarin di nuyu ñëpp ñu ñëw jàpp si combat bi. macha allah am na solo di nuyu waa Thiaré Géej na ba di nuyu ki nga xamante ne tamit mooy Khalifa ak Thiaw day sonn si man ak ku si mel ni tamit Maal Sane Aliou Gueye xam nga ñoom Cheikh Tidiane. doy na di nuyu Modou Mbaye foog mu nuyu sama gars yi. dañuy yegalil waa ak may may rek mu nuyu ñoom Maal Sane ak xam nga. nuyu lu ma la may Gueye ñoom Bayas ak xam nga. di nuyu waa Petit Yego Caatu Yego PG di nuyu waa kaw Itange ba Ablaye Gueye Dous Sarr Mbaye Sarr ñoom Alla Moussa Diop Baye Moussa di nuyu ñëpp combat bu ñëw avant loolu damay ñaan liiru ndam dafa am mbër armée deretu parcelle mooy daw Cambérène bi waaw di gërëm Père As Fallou Ndiaye maa lay gërëm Mor Diouf Ousseynou Laye maa la ñuy bëggee bu baax waaw limal ma lii kon yow jàngoo jàng nga liiral ko lii Tons El Hadj Diop waaye munu ma laa liiral ngay wax de fils de Sogay nee na mi ngi woo Tons El Hadj Diop mi ngi woo Bokar mécanicien mi ngi woo maître Vieux Ndaw Boka ak Giro mi ngi leen di woo nee na mi ngi woo Sidi ak waa mafia deux roues bi yëpp waa Waalo sama dëkk nee na mi ngi woo Jaki waa nee na mi ngi woo Jasiko nee na mi ngi woo Jasiko waa ndox ba waa yow waa ndox ba waa mafia boomerang bi nee na mi ngi woo Aziz Madi Ndaw nee na mi ngi woo Magi Ali Si ak Ali Ndaw ñi si biti jaaw maa ngi sant ñi nekk si biti sunu waa groupe ku si mel ni Jogab Issa Thiaw Bas xam nga Ousmane Samba xam nga di nuyu tamit ki nga xamante ne moo Diop doo na bu yàlla wayal ñu 2 minutes rek wayal ñu 2 minutes wayal ñu 2 minutes man duma dem